yendu Tiwaawo yendu Touba fanaan Tiwaawo Amadou Ba ko def. ndax léeg-léeg nit di la jey ba mu yàgg bu nguur gi jeexee nga dégg ko muy jeyi keneen. 2022 2023 24 ak 25 ak 26 yëpp moo koy inauguré. gëmmu dóor gëmmal dóor monsieur le président quand on aura fini ce dialogue dam lay ñaan rek nga gëmmu dóor. d'accord naa ci gëmmu dóor ba pare xool dóor aussi. am gars yi jaar naa leen bu baax genre pas ñàkk fayda yi la ñuy dem déglu ji tey Père Ngol Ngol ak Alaaji Mbay Peex ak Xaadim Samb ndax dama doon dégg gaay naan mag jar na bàyyi ci réew mais du genre mag yi nii ñoo jara bàyyi ci réew nii waroon nañ fekk ñu daal bu yàgg gars yi ñu dem seetaani bàyyi. c'est pas bon te buur nag bu falo am na gaa yoo xëy li ñu gën a mokkal mooy di ko jey ba mu yenuy dàllam. boobu ñàkk bañ a wax président Macky Sall may na la oto. bu bees peq moom laa indi mi ngi gaare. mu ngi kay moom nga gaare nii ci buntu bi. te ba ma joxoon ma nga fa. loolu il faut beaucoup faire attention. ñoo xam ne si wuñ lu dul saagay ndey tey ñoo am buzz xam ngeen ni yéen. Buur Sine bëgg na ku mu yónni ci Mama Jaxu waxtaan ak moom ndax dañ koo bett ci mbett mi ci kër Ngor te la jot dugg ba te génnewu ko. gone yi bu ñuy rëbbi janax janax jay jëkk a tëb mooy janax waaye bu jëneen tëbee ñu ni jënee na nga yendu Tiwaawo yendu Touba fanaan Tiwaawo Amadou Ba ko def. ndax léeg-léeg nit di la jey ba mu yàgg bu nguur gi jeexee nga dégg ko muy jeyi keneen. bu ngeen xoolee sax sénégalais yi ni ñuy fale léegi ay nit ñoo xam ne ci warak lañ leen war a dugal di leen fees looy xar ñu def leen ay ñu jox leen ay ndombo ci lan bëgg lu bon boo bëggee lu bon kay ku bon ngay fal. kon lam la doon wax naan la yow dong du dëgg waaw. réew mi nag kenn moomu leen de borom dëkk boo gis ñu ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba dañ ko ni yaa moom dëkk ba mu dee di dafa moom nit ñi yàlla mi leen bind leen moom. mënoo fal ku baax ñu jël ko ci ligne bi salaamaaleykum. te nag danaa la wax dara de neex béy naqari béy naga kopp soow dina inauguré yëpp de 2022 2023 24 ak 25 ak 26 yëpp moo koy inauguré incha allah. bandeeg dogal yàlla. la doon wax naan la yow dong du dëgg lu baax lu état bi defar sax ñu dem yàq ko ah gis ngeen terre bi ñu parce que y a des terroristes parmi nous hein y a des terroristes parmi nous au Sénégal actuellement. du dëgg waaw il faut ngeen am ñu leen wër ñu ñeme dëgg te am xam-xam. yooyu citoyen bu ma yoroon réew mi léegi ñu néew fi dinaa leen duma ñu yaru maa la ko wax wala ma nëbb leen jant bi abadat parce que c'est des criminels. waaye ay jeykat rek le corbeau et le renard loolu demul de gars yi bu ñu la jeyee ba nga jóge ci kaw di daanu dañuy daw ñoom de pour nga bañ a daanu ci seen kaw. ki dagoon fiilu terre bi criminel la kooku bu fekkee du terroriste lan mooy terroriste yi loolu la ñuy def. wallahi maa la ko wax waaw maa la ko wax de mais nag ku falu daal na nga xam ne li la fal mooy waa réew mi. sibiñaay mi ña saytaani rajimi nga gëmmu dóor gëmmal dóor monsieur le président quand on aura fini ce dialogue dam lay ñaan rek nga gëmmu dóor en tenant compte de ce que tout le monde a déjà dit. président lii Serigne Mansour Sy Djamil wax d'accord naa ci gëmm dóor ba pare xool dóor aussi gëmmal dóor xoolal dóor ndax yàlla yow la dénk réew mi nga def fi lu fi kenn musta def waxuma la ñetti président yi la jiitu waaye gouverneur généraux yi fi ne gouverneur yi mos a teg fii ci palais bi sax li nga fi liggéey ñoom ñëpp boo leen dajalee kenn liggéey ko fi man damay wër ci réew mi dem naa poñ boo dugg fekk fa ñu ngay goudronné ñu ngay tabax école ñu ngay tabax dispensaire ñu ngay tabax université ñu ngay tabax lycée lépp partout ba la Senghor waxoon ne Dakar sera comme Paris yow waxoo ko danga koo def. jërëjëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare mais gars yi respecté leen mag ñi waaye respecté leen mag ñi jox leen mag ñi cër est-ce que bu ñuy wax loolu noonu genre mag ñi ñoo tax ñuy wax bi ñuy wax mag jar na bàyyi ci xel est-ce que genre paa yi nii ñoo taxoon ñu doon wax
bi ñuy wax mag dañ koy jox cër est-ce que genre paa yi nii la paa yoo xam ne fu tooy ñu tag xamuñu lu baax xamuñu lu bon man dama joomi quoi ay mag ñoo xam ne xamuñu lu baax xamuñu lu bon quoi ay mag yoo xam ne booy yu ndaw yi sax ñoo leen tane ay mag yoo xam ne xale yu tuuti yi sax ñoo leen ëpp njëriñ ci réew mi quoi ñii nii ban njëriñ lañ am ci réew mi gars yi nañuy naan booy yaruwuñu mais mag bu yaruwul booy nan la ñu yaroo xale yi kan moo leen di yar mag ñi leen war a yar bu ñu leen yarul nan la ñuy def ba yaru nee nañ kër yi yaratuñ xale yi jegem kër yi yaratuñ télé paa yi ñàkk fayda ñoo fay toog di wax lu ñàkk fayda suba ba ngoon ay émission yu amul benn solo ay émission yu amul benn njëriñ paa yi ak maire yi ñoo fay toog lan lañ fay waxtaane ay waxtaan yu ñàkk fayda kese yoo xam ne kenn mënu si jàngee dara ñu ne loolu la ñuy yoree Sénégal quoi ay mag yu mel noonu ñooy xëy di toog ci télé yi ak ci rajo yi suba ba ngoon jot di wax rek te li ñuy wax amul benn njëriñ booy mënuñ si jàngee dara mënuñ si jëlee benn xam-xam buñ jógee naan booy dañoo réew booy dañoo xamadi Père Ngor Ngol bu 2STV ban wax bu am njëriñ la mës a wax ban wax bu am sens la mës a wax bu dul gaarwaale ak xaste ak yàq der kese Père Ngol loolu la fi nekkee kese amul leneen quoi Xaadim Samb moom fu tooy mu tag ma fi waxoon njiit président dafa war di rey di tëj bu ko deful rek motul li nga xam ne loolu la doon genre mag yu mel noonu ñu bàyyi leen ci réew mi ñuy dox di wax seen soxla ba léegi nii di wax ci télé ak rajo yi nit ñi di leen déglu quoi ñu naan mag jar naa bàyyi ci réew naan mag jar naa déglu yan genre mag la genre mag yi nii Alaaji Mbay Peex dégg ngeen ko li mu wax moom daray réew mi intéressé wu ko daray jàmm intéressé wu ko moom boosam na fees na am jàmm quoi li mu doon wax yépp intérêt personnel am la doon waxee intérêt boppam la doon waxee li ko Macky Sall doon defaral li ko gouvernement bi doon defaral fu mu génne di wax Macky Sall pour lan ñu continuer di déglu paayu ñàkk fayda yooyu noonu dañuy ñàkkal suñu bopp fayda quoi du genre paay nii la ñuy déglu du genre mag ñi nii la ñuy topp buñ jógee naan booy yi dañoo réew saaga rek suba bu ngoon lu tax duñ saaga buñ gisee loo xam ne gis nañ ko mënuñ si dara ay magum jëm taxaw di yàq der suba bu ngoon di gaarwaal suba bu ngoon di xas suba bu ngoon ci ay kilifa ñi leen war a teg si yoon teguñu leen si yoon ndax ay mag lañ jege nañu buur bi ki jàppee boppam buur mooy Macky Sall ñoom jege nañ Macky Sall mooy buur bi moo tax lu leen neex wax lu leen neex teg kenn du leen wax dara loo xam ne metti na leen booy amuñu beneen pexe quoi bu dul saaga amul benn booy boo xam ne am na fi du dem ci benn paanaan da koy dóor mbaa naan ko père bàyyi li ngay wax lan lañ si mën génn ci internet bi di daggal ku ñu neex nag moo fi sës quoi génn daggal ku la neex dara loolu lañ si am di lan la ñuy def leneen paa yi nii ñoo war a toog dem noppale ji ay paa yu ñàkk fayda xëy ci télé bi suba ba ngoon di xaste di gaarwaale surtout paa ngol genre paa yi nii mérito tuñu sax ay nekk fi naan dañuy dund ba léegi nii gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax vidéo bi loolu la woon gars yi ba ci beneen vidéo